taxawal fii laa wax yow Maya mënoo bàyyi sa kanam gii nga jël rek def ko dara mel ni kuñ nga rek dangaa am rôle Sorano fexeel ba sa papa yaa ngi dégg sa digganteeg sa yaay bu mu ci xam dara sëyam bii bu ko tas wax naa la ko nag. yow mi di nettalikat bi yaa may tere sam papa de amul luy téye moo wax ko li xaw ci biir kër gi fii yéen ñëpp a bon tante Ndafi Mbaye kese moo fi baax. Maya man ngay waxal man la sa baa jëndi xàmme woon. yow la sam baa jëndi yow nga xam ne kaa ngaa kaa ba amatoo looy kaa nga ne man ngay tere man yéen di bon yëpp. bi mooy ba ma ñuy bëgg te bëggoo leen yi mën nii di ñoo mënoo sant mu ne wele man de dugg naa ni rubba ndaw ma jaayam maam ma ni noppeelu dem xale bii yal ma yàlla musal ci moom seytaan bu bëgg a dee tas kër gi. Maya naam Kumba waa Maya coow li may dégg ci kër gi mbaa du yaa ko waral. ban coow ak man lu sama yoon ci coow. Maya ki yow la. man ngay waxal di. Maya yow àbb nga jikko de tey nag laa gëm ni changement day bette yow kañ nga commencé di wax di ràjji nii. Kumba maa ngi jégaloo ndax waruma wax ak yow di yéegal sama ton ndax mosoo maa def dara ci biir kër gi waaye nag Aya dina xam ne man la koy seekal sama papa bu ko doon dóor bay diri ci suuf sax sama yoon du ci nekk. waaw man ban pays laa nekk man Kumba nii. xanaa Sénégal. déedéet man kay nekkuma Sénégal man de bu ma nekkul Chine ba Japon dina ma jaaxal ndax man kii ma jàkkaaroo dama koo xàmmeetul di man la ndax Maya buñ doon dóor du koy mu koy jooyloo du koy mbugal doonatul Maya bi Maya boobu dee na bii beneen Maya ñëw. tante Ndafi Mbaye nag mosuma def dara moo tax jàmm rek lay am ci biir kër gi. man yow yaa ngi ci kër gi ba léegi non yow amoo jom. Paate maa ngi ci kër gi ba tey. est-ce que xam nga gis ak gis sa butit laa yemale. Massa man bu dee yow nga gis ma gis sa butit yi ma la ko gënal Massa man mii man mii tamit gis la gis sama butit yi ma ko gënal Paate da yow fas naa ba xam ne ma génn kër gi. bu fekkee loolu ngay xaar. loolu laay xaar. non dem ko kon boo amoon jom jël nga sa bagage bu yàgg ba dem sa yoon. waaw fas naa la xool. non bañ nag bañ naa lu ko raw. Aya Paate moom lan mooy problème mu Paate damaa bëgg mu xam ne may ñu ko mbaam may ñu ko ay mbokkam gedd may ñu ko tekkiwul dara moom lan la moom Nafi Mbaye moom yaayi Nafi Mbaye di def rakkam di def bu dul rakkam rek di yaayi Nafi Mbaye moom mu jógee Europe ñëw nit ñi yaakaar ne day ànd ak yow dalal la nekk ak yow ci jàmm amul lu muy def lu nekk di ne moom da leen di rejoindre pour lan la. xanaa Anna Mbaye nga mën ci dara man fu ne damaa jaaxle Paate ba mu ñëwee ba léegi may ma jàmm ci kër gi mayu ma jàmm mayu ma salaam man Paate xaw ma lan la def ma yooxu guddi di yooxu bëccëg damaa sonn man daa xam nga lan la dama may sa baat sama baat rek ku ne dem parce que man sonn naa dama may sama baat rek ma dem. baat moom xoolal bu la ko mayul sax man maay ki koy ñaan man Mbay mi man maay ki koy ñaan ndax li mu bëgg moo mënta nekk te moom sax anamu. Paate peut-être que néegul Nafi Mbaye ba léegi gisuma ko fii la ñëw sànq ne wax na ma ko peut-être que néegul Nafi Mbaye ba xam. Paate nag mooy kii arrêté te dana xam ne man ak moom la lii nii du continuer de du continuer te du dem ndax def nañ la lu ne ndax moom wax nañ la lu ne ndax moom mu bëgg a ñëw doxalee nii du fi amee. naa may sama baat rek man ma dem. maye la bu la ko moytuwul man maa koy ñaan man maay kii ñaan baat bi.
Paate. waaw. loo def. ça va alhamdulilah. Jóob. jàmm rek maa ngi fi alhamdulilah. ok jàmm. man de ayaa ma woo léegi ma danga ñëw sama kër nag daal di ñëw di ko dugg néegam fekk ko mu ne selaw ma bëggoon a xam lan moo xew te li xew sax wax na ma ko daanaka de ndax nee na ma Paate nee naa génn këram loolu laay laaj lu xew. waaw man maa ko wax. yaa ko wax nga teg ko ci lan. dama mënul dëkk ci 18 ans ñu may fen te xaw ma ci woon dara. ñu di la fen. 18 ans mu may fen. waaw. kan mooy la 18 ans mu di la fen. dama ne ayaay di ma fen 18 ans. yéen ñi nekk ak moom di ay sëram. ne patt ci loolu dëgg seen tànk. yow nag Paate xamoo sa bopp Jóob waaye man maa ngi ki lay wax sa bopp man xam nga tax ma lay wax sa bopp Paate fii nga nekkoon yor bitigu mbagg di bëccëg ay juróom ñaar dërëm ñetti dërëm ak fukki dërëm ayaa dugg ci yow te ba muy dugg ci yow dafa boole la ko neex ak la ko naqari lépp ñun ñu boole la ñu neex ak la ñu naqari lépp duggule ko ci yow tey nga ne dangaa dem français yaay ñëw di fuy fuylu yow Paate yaay kan waaye nag heureusement ndax yow dof nga xam nga tax dof nga li ngay wax nii képp koy wax dof nga waaye sa ñaareel muy Nafi Mbay moom de baax na nit njaay la te xam li war Paate damaa bëgg nga régler sa démb fi la nu fekk. na fi sama barki démb fekk leen fi. ma ne la sa démb fi la ñu fekk waaw dama bëgg nga jóg génn kër gi. nga génn kër ga. jugal nga génn kër gi. kër gii nii sa kër la ko. waaw ah Paate nag sa ñeme yàlla fi mu toll nii maa ngi koy soog di gëm yow Paate fii yow dangaa yor dërëm yow yoroo ñaari salaamaaleykum yoroo ko yoroo dara te dinaa la wax leen nag gis nga kër gii ayaa moo joxe avance bi yow Paate ku ñàkk a xam sa bopp nga waaye bu la leeree ne su may dem dama ko fi bàyyi rek muy sa jaam. boo ko fi bàyyi de yóbbaale ko booy dem. yow yaa ñàkk ngor. billaahi danga xam ne lépp dëgg la yow yaa won. jërëjëf fenn ba bëgg 18 ans ñu lay fenn ay mbokkam topp ci ginnaaw moom it jàppale ko ci 18 ans yi looloo jeex tàkk waaw. bu ko fi bàyyi de yóbbaale ko. waaw bébé fooy dem ni da ngay génn. bébé man maa ngi nii dama war a dem Gandiaye. Gandiaye. dañoo am dese foofu. fii ba Gandiaye. billaay gis nga de. sori na de mbaa doo yàgg. bon 3 jours rek laa fay def. bébé 3 jours bari ma toog 3 jours gisuma la loolu moom mënuma koo muñ. xam ne rek mënuma ñàkk bañ a dem. waaw loolu la de. léegi nag bébé comme si yoon nga nekk wax ji jarul muy bari ma lay ñaan nga egg ak jàmm. beneen bi mooy maa ngi jéggalu bu baax a baax ndax xam nga ni yow su ma sañoon dara lu la metti du jóge ci yow di ñëw ci man. keroog sa yaay nee na jaara dafay ñëw ma bàyyi ko ci escalier yi nangu ma dugg gisuma jaara dégguma jaara ndax xam naa ni su ma bonee it capable ma loolu aw ma fitu def loolu takk ci yow gisuma jaara taalibe yi laa fogoon ni ñooy sone ma bañ ñu sonal ma ndax ceeb lañ may doy ndax xam nga man sama togg day neex du doy ma ne naa bàyyi noonu léegi ndekete nag jaara moo ne ci bunt bi di fëgg mal attendri la bugguma dara lu dox suñu diggante maa ngi lay ñaan nga jéggal ma non bi amul problème loolu mais nag dinaa la nam mu de benn problème non amul problème man xoolal bàyyi naa la ci bopp lal bi. dépense bi tegal naa la loolu moom dépense 3 jours. si saa waale xam naa ne saa boo xëyee day mat. dépense xam naa sax balaa boobu ma ñëw. ah waaw mën naa balaa boobu ma ñëw si. 3 jours bëri na soit changeant te xoolal sama yaay na ma ko toppatool bu baax de. sama yaay jooju ngay sama yaay rek laa yow xam nga li nga wax lu muy nduroon comme nga bàyyi sa yaay ne ma toppatool ma sama yaay. kii sama yaay la. ah j'ai confiance en toi. du ma bàyyi sama yaay ji. waaw baax na may dem. waaw baax na waaw mais yow sa chemise bi mënoo woon def Lacoste mu gën a fier Gandiaye du fii de bébé ah. ciao kii ngaaka la rek mu mel nappkatu jaan ak chemise am man sa damaa xam lu ma gis ci élément man chemise am bu yàgg waaye meuble yi jar na ko sëy bi lal bi su ma xalaatee lal bi rek ne naa fi dee léegi nag ma tàmbaliwaat zonze asuba laay woowaat te moom asuba dama ko war a rey sax damaa war a jonkoon ci kawam rek kii dina mës a jombal ci kër gi waa asuba kañ lay génn kër gi tey moom asu dinaa lay noq di la ñuus di zonze ba nga ne tey moom laa bëgg a rey sax benn yoon nga dee asuba astuba naam. augmenté de léegi day bett nag asuba yow ko amel bor mënoo ba boroode yow boroode du pour yow asuba la xamoo loola jàpp yow te damaa xamul kañ ngay gaañu asuba Gandiaye gii sama jëkkër ji dem yaa yow lañu waroon ñëwal tey asuba kañ ngay dee may ma jàmm ma jooy la ñetti fan fàtte la zonze ce genre yi nag duñu gaañu waaye baax na
Ilimaan wax na la dem na gànjaay dafa dem dëj nee na xam naa boo demee sax xamoo ko gaañu ndax taloo daraay àddina dafa dem gànjaay 3 fan la fay am lundi mardi mercredi saa yi boo xëyee kon war naa laa dóor suba ngoon guddi bëccëg confirmé la pour yow désormais loolu bu doon hôpital la dañ naan pikiir ko gën a gaaw dama la koy def dinaa lay dóor di la bërëng yow asuba yow gis nga dóor yooyu laa la wax dagg na bis ni ki tey bu yeboo nag nga def ko sa mémoire bi dóor yi dafa dagg asuba damay nga may ma ne merde man nga merde trop merde laa wax non Binta bul ko laal danga koy rey asuba yow waxuma la Ilimaan néew fi kenn néew fi laa la wax ma ne dimbale ma laa la wax asu tey jënd non asu tey su ma la laal damay dem police ndax yow li tax nga am fit non asu yow est-ce que du dangay waaj a gaañu non man xajuma police heure bi su ma la dóoree dangay de kii téema koo xoj yow asuba mën ngay tontanteel déggoo li ma la wax lu passé na léegi dangaa jënd fit waaw kala ko jaay laay nokk mu delloo ma sama xaalis asuba tey laa lay dóor di la bërëng tey laa lay ma ne loolu dafa dagg jeex na noonu la ko defee waaw ëlbati ba yow dafa nii yow duul xam nga ne doo ëlbati ndeyu kenn yow. yow nga naan yow. sama yaay asu kay moo ma doon léebal mu naa ma léebu wëlbati bërëb. yow nag ni nga nekk ci kër gi kon. ay nijaay. ah. nijaay. imbécile. yow nga naan yow. nijaay man kii waxuma dara nijaay barke si naa ma xam man naa suba bi xool yu ma ko kii sa morom la. déedéet loolu kay xalaatuma. léegi la moo tax nga dañ ko doon di ko ëpp loolu tax loolu lépp la moo ma doon ëlbati dama ëlbati moo koy léeba ay waay Ilimaan sori na ma waay waay ay waay yàqu naa waay allo. oui oui. ay waay nijaay baal ma waaw Ilimaan. ay waay waaw mën nga ñëw. ay waay sama sëy ba tas na oui Ilimaan dem na gànjaay nijaay waaw mën nga ñëw. waay nijaay Ilimaan demul gànjaay kon Ilimaan demul gànjaay yow mën nga nopp wala mënoo nopp laa wax. way famille si wéeli yow bàyyi la man ma nopp way way nijaay dama as way sama bopp ay waay li sëy jëru ko yàlla sama dee sama la rajo baale ma ak ay waay way bu leen ma yow baale ma ñibbi waa léegi man divorcé naa baale ma